yow boo ñu doon may si GTV Sénégal lan nga ñuy may tey. GTV neexu leenam xoolal GTV neexu leenam GTV neexu leenam xam ngeen ñi may wayal GTV lay wayal ñii ñoo baax ñoo gore xoolal ñii ñoo yaatu ñoo yaatale wax leen ñii ñoo yaatu ñoo yaatale ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg xoolal dinaa la waxal yi ñaar saa yoo ko déggatee maa la koy waxal sa yaay da laa gërëm sa baay da laa gërëm doom bu ñu gërëm ci biir kër ga nee leen xale yaa ngi nii way nee leen xale yaa ngi nii ku mer tam bii dañuy bége ey ku mer tam bii dañuy doxal ku mer tam bii dañuy bége ku mer tam bii dañuy doxal xoolal yow doo xool